tulen may ngeen noppaleku fek bamay fek serigne ne fek bamuy fek serigne bi yal na yeex junjam la won ne junjam la won jangalem la won ne jangalem la won mbiram la won ne mbiram la won yal nañu ko yalla feyal ne yal nañ ko yalla feyal ya rabbi ñun tam ñung koy ziar ne ñu nit ñung koy ziar ci bes bi ci bes bi ndax bes bi mënul yeksi ndax de bes bi mon day yeksi ndare ñu fatale ko seen ndare ñu fatale ko seen bi ya rabbi ndax bes bi suñu deme ba diko jëmmal ne suñu bes deme ba diko jëmmal di ci def lu baax di ci jam def lu baax seen bi moñu ko jangal allahu akbar ne seen bi moñu ko jangal moñu ko xamal moñu ko xamal moñu ko won moñu ko won moñu ci tagat moñu ci tagat fasiyene wuñ te fasiyene wuñ len ci jangalem ñu bayiko ci ginaaw allahu akbar yeen ñepp xam ngeen ne serigne bi serigne bi bam duggé bir dakar gis dakar yépp ñu def ko ay lamp ne gis dakar yépp ñu def ko ay lamp pire dafa dugg ci xolam ne li da dugg ci xolam pire da dugg ci xolam pire dafa dugg ci xolam ne pire da dugg ci xolam la takfir dugg ci xolam ne la takfir dugg ci xolam moy tar bi mu gis bir dakar mu gis bir dakar amul kenn ku ko yelo ne amul kenn ku ko yelo kudul l'islam te fek fekke yo sen 31 décembre sen 31 décembre lañ doon wajal nun lañ doon wajal seigne bi nak ne te ñun kon kon te ñun kon le nga xamne bokku ñu ci ne le nga xamne bokku ñu ci ñu baye ko ak ñako mom ñu baye ko ak ñako mom li nga xamne ñun ñoko mom li nga xamne ñun ñoko momal suñu bokk jambat ci suñu fulla jambat ci suñu fulla jambat ci suñu fayda jambat ci suñu fayda feñal ci itam feñal ci itam taril islam allahu akbar mune comme ka ñoom mune nak comme ka ñoom dañuy organiser ne dañuy o dañuy organiser dañuy organiser ca fañu tollu ca fañ tollu seen bébé noël ne seen bébé noël moy xalé bi ñëk juddu moy xalé bi nga xamné mo ñëk juddu ci 31 décembre 31 décembre jëm le premier jëm le premier ñu ñukkal ko ñu ñukkal ko ci wéri kan la juddu ci wéri kan la juddu ci wéri insa ci wéri insa insa lan la won insa lan la won catholique la won catholique la won ñan ñokoy fété ne ñan ko ñan ñokoy fété ay julit yo xamné ummatu muhammad ummatu muhammad lañ lolu ne lolu mo dugal pire ci xoli serigne bi bom ne li kenn waru ko am ne kenn waru ko am ludul diine kon na o wa diine ñun tam ñu dajé def suñuy bes bo xamne dañ cay tuddé gune bi nga xamne mo ci ñeeka juddo ci tam xarit ñu tuddé ko bébé azora allahu akbar jël ay teranga jox yaay ji jël ay teranga jox bay ji jël ay teranga jox gona gi jël ay teranga jox hôpital bi mu juddo jël ay teranga jox ko sa famille nga xamné ñoko yoré won señ bi nek ci lolu ben at ak ñun ñaari at ak ñun ñetti at ak ñun ñenti at ak ñun juroomi at ak ñun juroom benn at ak ñun kon su doon junju warna doy kon alhamdullilah ne kon warna doy su doon jangale warna mot ganawam ñu top ca ren nak ñu dal ci topat kon dimanche ci goudi xalé bi ci ñeeka juddu ne xalé bi nga xamne moy ci ñeeka juddu ci hôpital bu monta don kaolack kaolack fatik gossas ñoro fu ci xelé ñeeka juddu teranga yoyu dinañ ko yobul xelé bobu ak hôpital bi mu nek waye bokki julit yi sabiqu ila alkhayrat law ñeekalante len kursu len ëppalante len ngir ooti lu bax ku nek day xam na ne lañu fay yobbu wacce wut sa asaman tab ci suñu loxo waye ay nit ni ñun ñokoy dajale diko dajale bu mu bari ñu jël lola dal diko yobbu ñu bax ñoñu ay yu tabbe yo ñu ci bir mbolo mi te duñu mosa wañé ku
kon fa lola don joge yalla fa gëna naat ni yalla na fa gëna naat yalla fa gëna bëri yalla fa gëna bari yalla fa gëna yalla fa gëna sax ren nak ni ren nak ñom ña don def dina len baye ak lañ don def ñom dina len baye ak lañ don def waye talibé cheikh sambay ñu may tuddé babul faydati ñu dal ñu ko tuddé babul faydati nek buntu serigne bi Dimas Cingol li tambalé tay ba Dimas Cingol ku ci am ñu tuddu lool ñu la xé xalé ay féra ay cous ay cous paquet cous ne paquet cous nang mako indil nang ngeen joxo cheikh indil len ne nang ko ko indil mom na leer cheikh laju len ne cheikh de laju len ko man mi makoy laaj mom mi mo len koy laaj am cous ben nuko am cous ben nang ko indi ku am ben ñenti mètre legos am bul men ñenti mètre legos nang ko indi ku am ben satala nang ko indi ku am ben parfum nang ko indi lu nit am ne lepp ak lu tuti tuti balay dimas ne balay dimas lañ mako indil ne nañ ko ko indil lañuy indi ma jël lola tek ko ca lola dal diko dugal ci lola bëgg nak ñun ñëpp ñu am lu baax bëgg ñun ñëpp ñu bëgg ñun ñëpp dugal suñu loxo ci ndiglay sëriñ bi bañ ko bayé ñu melni ñama bëgg ñu may ñi melni ñama bëgg da tuti ñomi neeni neen nak ñomi neeni neen bëgg na ngeen jotti ne bëgg ngeen gi jotti waxuma len nak nit def ca lu mu nit def ca la manout bu ken lebi bu ken ñaani ku amul am gangant ni am gangant waye ku am lu mu toti toti la am lo indi ñu jënd ko dajale ko ke cheikh ibrahim su indé li muy def mom ak ay wolore ñu ne ko li kat jobot ak serigne bi ñoko ci doli ngir bëgga bok ci bes bi kon leer kon alhamdullilah ni leer kon fi ba dimanche lu ci way am la ci way am nañu fexé jot ko nañ ko fexé jot salat nañ ko dajale bolé ko la cheikh di joxe gëna yaatu gëna rafet bi ci téne len bi ci téggu leneen la ca téggu moy assura moy yaw assura di alterné moy alterné tasura di dimanche kon dimanche ni dimanche lañuy togg ciéré lañ koy bolé ak méw diko bolé ak méw ci lañuy lek besour ciéré ya ngeen di tib nak ciéré ya ngeen di tib nak def ko ca kaw bol def ko ca kaw bol ba nek ci digg kër bi ne def ko ca digg kër nan da ngeen di deppat ne nan da ngeen di def mom ay bidala bok ne lolu nek bokku ci da ci bokku dal ne la ca bokku dal moy guddi gogou kenn ku nek ne kenn ku nek na def jounne ciqul wallahu ahad subot sété mu dag wéyam na dag wéyam tousngalu buddi kawari pokotanam ne buddi ay kawari pokotanam wat nangamam wat ay stéram tousngalu sangu ci ziyaré ci xarmé ak bameli ziyaré ci borom xam xam ziyaré ci borom xam xam yi mu jeex tak waye jël bol tib ciéré soti ko ci kaw ken du deg yoy kankangi lolou bokku ne lolou day bokku ci leneen nga ci bokku ne leneen ngi ci bokku ci sol gorñi ne sol gorñi soli marinière di jigen lu jigen ni soli chaaya gor ko ci def ne ko ci def rebbuk yalla merub yalla sanjuk yalla ci ngay dox ci ngay fanan so ci de so moytu safara nga dem su wala yal nañ ci yalla musal ya rabbi kon l'islam musul bëgg gor di jigen musul bëgg bëgg jigen di gor bay ci xel nañ ci baye xel ñettel ba tuba bi dem nañ ba yaq yaq suñu image yaq suñu tour ne fet bi kat ne fet sacc la kon sacc bokku ci jël ganari jambour bokul jël ndabu jambour bokul jël seru jambour bokul pep ku xamne la nga sacc yomal qiyam dañ la ko takal dañ koy takal ga delo kan ku saccion kon sacc bokul ci mbir mi yonent nak ne yonent muhammad nak bam dikke da fek ñam fekkon jamano ñu don wor fukeli fan wa yonent laaj leen lutax ngeen di wor ñu wax ko ay teranga yu am ci bes yo bok ay natu yu yeketiko ci bes bok muhammad leen ne fekkon yonent yoy ñotax ñukoy or kon ñom geñuñ ko bëgg yo
yonent bi kon dina ko or kon momit dina ko or muy ben muy or fukki fan dem ba jamano munelen wallahi dewen suma fi fekke dina or rom ñenti fani boliko fukki fan kon yone won nako kon mel na di def nako be pare kon nañ or dimas dañu or nañ or altene alhamdullilah yaram ne jeexna ibnu mas'ud ne suma dundu bi musuma ci reccu lu tollo bes bo xamne jant bes boba sona sama at wagne ku ca te ligeyuma ci dara man allah bes bima yendo ba jant so mu wagne ci suma dundu ben fan defan bobu ligeyuma ci lo xamne doleku ci sama yool allah kon bes bobu la gëna reccu ci suma dundu allah Yonentine Muhammad ne bes bobu di Ashura muy Ashura bagn ko laaje ban yol mo ci ne ne ko ko or la ca gëna tuuti yalam lay defal moy mbollem bakkar bo defon ci at mi passé ngir ben fan bobu yalla farna lepp degal na la ci lepp kon lu teñu ko or ndax mona duuy befes ndax suñ ko jëlewuli ñu indil ñuko Bakar tay so doxut defiko ñu jëlé ko fele ñew sampal la ko diw neena gis nga diw diw neena la nga wax wala nga gis wala nga dugg ci lu war da dugg kon yalla nañ yalla jégal yalla nañ yalla yérem inshallah nawon fawon ñawon Bisu Ashura bi Tansorabi te moy Dimas la ca señ bi don def dinañ ko def Bisu Ashura bi waxtan biñ ton def inshallah dinañ ko fi defat ñu diglé nak ñaari fan yoy nañ ko or parce que mënuñu diglé dañu or fan bi walbati du tok añ kon dañuy triché ne kon ay ndugu lañuy tok kon or lañ fi woté diiné lañ fi woté woté wuñ fi pagay woté wuñ fi xumbay woté wuñ fi fuk woté wuñ fi fërëx woté wuñ fi cambal yalla ñaan yalla lañ fi or ndax borom béré bi ne borom béré bu tedd bi lool la sampé dekkam lool la fi diglé itam lool la fa bëgg itam lool la fa bëgg it kenen ku fi def leneen lu wuté lool lo xamné wuté nak loolu yow la concerné waye ñun suñu yoon nekku ndax oté wuñ ko alhamdulillah.